asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi ñuy topp ci sunu formation Windows 10 en wolof tey li ñuy ñëw lu am solo la mooy explorateur des fichiers maanaam naka ngay copier benn fichier maanaam benn image wala son ak tamit naka nga koy déplacer léegi ñu ñëw dugg ci mbir mi léegi mën nga bës Windows après dinañ ñëw ci raccourci yépp. léegi boo bësee Windows plus 1 mooy bouton Windows mag bi wala nga ñëw fii nii boo ñëwee fii mën nga bind X comme boo bindee li mu daal la koy indil mooy option de l'explorateur de fichier moo nekk nii wala bi option bi non non voilà mi ngi nii boo bësee rek explorateur de fichier voilà mi ngi nii moo nekkoon nii si kaw ok mi ngi nii explorateur de fichier léegi boo duggee fii nii lii lay njëkk a indil bu nekkee ci Windows 10 bi dana xaw a wuute tuuti ndax boo xoolee fii nii ci kaw dalay indil dossier yi nga xamante ni moom lañ mujjee ubbi comme bii nii fii nii boo bësee fii dalay wan fichier yi nga xamante ni moom nga mujjee tijji léegi liñ ci gën a amal solo mooy naka la ñuy déplacer ak naka la ñuy couper dara comme par exemple bu ñëwee léegi ci fichier yi fii nii mu xool benn bu nee da nga bëgg a def fii benn document bu bees mën nga fi ngay bës cliquer fii nouveau dossier maanaam dossier bu bees ngeen jégal voilà léegi dossier bi mën nga ko bindee loola neex laa def lool ok léegi dossier bi nga am fii nii bu nekkee da nga ko bëgg copier naka ngay def da ngay bës clic droite nga wàcc ba suuf bës copier boo bësee copier nga xool dossier bi nga ko bëgg a yóbbu léegi xaaral ma créé waat fi beneen maam bàyyi ak nouveau dossier voilà léegi yow fii nga bëgg a indi bul neexee boo taxawee nii nga bës clic droite nga bës coller wala tamit nga def nii mu dugg ci dossier bi nga bës clic droite bës coller mi ngi nii gis nga bu la neexee tamit mën nga bës contrôle V contrôle V tamit liggéey bii rek lay defaat bu dee tamit da nga bëgg copier bul neexee def contrôle C bu dee da nga ko bëgg couper comme dossier bi mi ngi fii nii nouveau dossier bu dee da nga ko bëgg dindi fii ba nga def ko ci beneen dossier comme fii léegi boo ñëwee da nga bës nii bës couper boo see couper nga ñëw fii bësaat clic droite def coller léegi lii lan moo koy waral comme boo gisee ni mu affiché nii nekk comme genre image loolu pour nga def ko da ngay ñëw fii nii comme ci kaw gis nga barre bi nekk fii nii nga daal di bës affichage léegi bu ñëwee nii comme gis nga icône ni mel nii bul neexee liste comme day wàcc nii bul neex continue maanaam liste ak ay détails bul neexee comme bi ma def tey nga bës grande icône moo nekk nii bul neexee tamit icône moyenne comme yu ndaw nii voilà beneen bis topp mooy dossier yi ni muy affiché bu dee da nga bëgg comme tey boo téléchargé woon ay son yu bëri léegi xamoo ban son nga njëkk téléchargé ak ban nga mujjee téléchargé mën nga ñëw fii trier par léegi boo ñëwee fii nii pour nga xam ban nga mujjee télécharge bi nga njëkk télécharge da ngay bës date de création maanaam gis nga boo xoolee fichier yi fi mujjee ñëw moo nekk nii xam nga sànq rek lañ créé dossier bi moo tax moom moo njëkk fii nii voilà beneen bis topp bu dee da nga ko bëgg grouper comme bu nekkoon da nga am benn dossier boo xamante ni dafa am ay image am ay son ak ay fichier comme PDF mën nga ñëw fii da ngay bës grouper par léegi pour nga grouper ko da ngay ñëw def par type comme type gis nga léegi dala koy beral dalay beral dossier yi beral la son yi beral la tamit vidéo yi voilà fii tamit dafa nekk fa am solo bu nekkee ci yi nii extension yi mooy li muy jeexe comme fii boo cliquer gis nga point mp3 dootoo gisaat point mp4 xaaral bësaat nga xool gis nga dalay indil point mp3 te dafa nekk ci lu am solo beneen bis topp tamit mooy élément masqué mooy yenn saa yi nga dugg ay dossier yoo xamante ni yenn image yi wala yenn son yi doo leen gis léegi fii rek ngay bës beneen bi tamit moo nekk nii case à cocher comme lii nii comme gis nga bu ma bësee fii nii doo gis kii mais boo cliquer fii nga xoolal gis nga day indi kii bi nii da ngay bul neex da ngay cocher bul neex tamit da ngay cocher voilà bul neexee tamit mën nga làq son yi comme par exemple mën nga ñëw fii masquer les éléments sélectionnés comme nii les kii yi nii kenn du ko gis bu ñëpp ñoo koy mën a gis léegi lii tamit pour nga réglage ko mën nga ñëw fii nii
comme bi option fi ñu def option bi nii mën nga ñëw fii nii modifier les options bu njëkk bi mooy du dossier boo tijji rek ci benn fenêtre lay nekk mais bu dee lii la dossier boo tijji da ngay dugal fenêtre bu bees comme xaaral la comme léegi ma dugg ci dossier bi gis nga day ubbi beneen fenêtre bu bees voilà nga bës fii mu dañ léegi ñu bàyyi ko lim nekkoon comme fii nii bu njëkk bi fii tamit bu la neexee éléments yi da ngay def double clic wala benn clic comme fii nii bu dee simple clic la comme tey nii comme tey boo bësee kii bi comme boo bësee nii moom day tijjeeku mais mën nga ko régler ba nga xamante ni ñaaroon nga koy bës muy doog a ñëw bul liir waaye ok fay naa ko voilà beneen bis topp moo nekk ni affichage bi comme ni niñ ko defoon sànq rek dossier bu mag wala bu ndaw mu nekk loo xamante ni lu am solo la si beneen bis topp tamit mën nga partager say audio comme fii nii bu bësee partager léegi bu nekkee am nga connexion internet dalay wax fi nga koy partager gis nga bul neexee par courrier OneNote wala Skype wala tamit bu nekkoon def nga sa ordinateur WhatsApp mën nga ñëw fii nii da nga daat koy partager par WhatsApp voilà mu nekk loo xamante ni lu am solo la ndax ordinateur boo yoree da nga soxla copier da nga soxla coller tamit da nga soxla envoyer léegi bu nekkee da nga ñëw ci benn son nga bëgg envoyer kenn nga taxaw ci son bi def clic droite léegi mën nga ñëw fii envoyer nga xool moom dossier bi nan la tudd comme tey bu nekkoon ni moom clé USB am wala portable document la tudd da ngay envoyer document mu dem envoyer tamit bul neex nga defaat ko comme nga bës copier nga yóbbu ko document boo ñëwee fii rek nga bës clic droite nga daal di koy coller voilà mbokk yi doon seen Xarala Academy li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey ma yaakaar na jariñu ngeen si bu baax di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partager ba beneen yoon ci beneen tutoriel